Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf Mbacké yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf Mbacké yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf Mbacké yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf Mbacké yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf Mbacké yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf yaa waral nu naan jaajëf te maram xel kom jaajëf jaajëf borom màggal gi jaajëf mani dañu koy ñaan ngir jëmmi Serigne Saliou egg leen suuf te ànd ak dal ngir jëmmi Serigne Saliou mi ngeen di liggéeyal ñu ne yéen ñëpp ngeen egg suuf jaajëf jaajëf borom màggal gi jaajëf jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf ñu ànd ak dal te wàññi kàddu yi ñu ànd ak dal te teewlu ñun dey sëriñ bi ñun rek lay déglu ngir ñu jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf Mbacké yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf borom Masalik jaajëf jaajëf borom Masalik jaajëf jaajëf Mbacké yaa waral jaajëf Mbacké yaa yeyoo
Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne bi Mbacke Balla mbooloo mi ñu ngi lay nuyu. sa ndaw yi di fondation ànd jëfal Serigne Saliou ñëw ñeenteel bi yoon Mbàkke di jàkkaarloog sa jëmm ji fas yéene jébbale suñu liggéey Mbàkke di tuub rek di tuub bu baax tey jéggalu ndax coono yi ñu lay teg day ñu ngi koy tuub te di ko jéggalu lépp day am cofeel ak bëgg ak yéene liggéeyal Serigne Saliou te ànd kook yow képp moo ko waral mbooloo mi Mbàkke di say ndaw ànd kook yow boobaak léegi fa ñu newoon fa la ñu nekk ba léegi di la déglu Mbàkke sa bëgg rek mooy suñu bëgg amuñu lu ñuy bëgg amuñu lu ñuy bañ amuñu fu ñuy xool faneen fu dul ci sa jëmm ji Mbàkke ndax xam nañu ne li nga doon mate nga ko sëkk te dëkke di ñu sagal nga ñu torop moo tax mbooloo maa ngi lay sant di la ñaanal Mbàkke fan wu gudd lool te ànd ak wér ndax loolu mooy sunu njariñ sagal nga ñu siggil nga ñu ndigal yi nga ñuy jox ñu di ko jëfee xam nañ ne loolu mooy suñu ndimbal tey mooy suñu ndimbal ëllëg mooy sunu njariñu àdduna ak alaaxira kon nag Mbàkke ndigal li bu ñu ci yërëm ndax kat suñu sang ba Serigne Saliou daan na wax ne liggéeyal Serigne Touba kat duma ci yërëm kenn ndax bay gaa tax kon Mbàkke ñun ndigal yi bu ñu ci yërëm lépp loo xam ne njariñ la di ndigal boo ko joxeñee Mbàkke fas nañu ci yéene def lu ñu man ak lu ñu mënul duñ ci am lu ñuy xalaat duñ ci am lu ñu dengi ndengal Mbàkke foo joxañ foofu la loo wax loolu la sa joxañ rek lañu xool sa kàddu rek lañu déglu mbooloo mi nag tey addee ji dañ ko indi muy kaamilu alxuraan bii nga xam ne kenn ci mbooloo mi di tuut tànk di ab soxna moo ko bind ñu jébbal la ko boole kook addee ji nga xam ne moo koy gunge ñu xeeb ko lool Mbàkke ñu xeeb ko lool ndax ñun kat bu ñu sañoon bu ñuy ñëw ci yow ay angaar lañu fiy indi ndax xam nañu ne liggéeyal Serigne Saliou bii ñuy ànd ak yow lu ñu ci def xeeb nañu ko addee ji nag Mbàkke mi ngi toll ci 10,135,000 francs ñu jébbal la ko nga dugalal ñu ko ci liggéeyub Serigne Saliou bii Mbàkke di ñaan nga ñaanal mbooloo mii ndax am nañu bëgg ci liggéeyal Serigne Saliou te it wér nañu ne bu nu amee kàttan dinañu liggéeyal Serigne bi na am nañ bëgg gi te ay ndaw lañu te ñu ngi ci yoon wi boobaak léegi bàyyi wuñu toqiwuñu ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi loolu tànd ak wér di tuub tey jéggalu mbooloo mi yépp ñu ngi maasi di tuub tey jéggalu tey xam ne fa la ñu yendu doon fa amele liggéey bi foofa day Mbàkke boo fa yabaloon kenn ci ña fa ñëw rek ñu jox ko àddee ji dem amul dara lu ñu yitteel lu dul àddee ji ñu teg ko ci sa loxo loolu képp moo ñu yitteel sàkkuwuñu ci dara amuñu bëgg amuñu bañ sag bëgg mooy suñu bëgg sag bañ mooy suñu bañ yow rek la ñuy déglu Mbàkke ñu ngi lay ñaanal bu baax fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram asalaamaaleykum wa rahmatullah àddee ji kat dañoo fàtte ne am na leneen lu ci ànd muy ak diwlin luy toll ci juróom fukki biron ci ay 20 litres diw mi ngi fii xam naa mbooloo mee tax ba mënul dugg ci biir loolu it comme ni na ko baaxoo defee dañoo baaxoo di def bu ñu ñëw di la indil àddee ji ñuy fàgg loo xam ne suñu mbokk yi lañ koy jox muy tuut tànk yi nga xam ne ay dongalan ñu koy tuddee yóbbalu donga yi ci waxtu wu ni ñëw ci siyaar bi loolu yi kat moom la ñu def daaw defoon nañ ko ak diw mu tolloon ci 25 ren nag def nañ ko ak diw mu toll ci 50 ñuy ñaan Mbàkke nga ñaanal ni ñuy indi ay camions yi diw ba lépp loo xamante ni donga yi ñu ngi koy jëfandikoo buñ deful léppit Mbàkke ñi ciy def lu bari ndax am nañ yéen ji te mun amee kàttan gi def ko jëwriñ ne mi tamit mi ngi sàkku ci
daluwaay boo xam ne daara ji bu ko mënee am muy lu ñuy tudde këru fondation bi loolu it di ndigal loo xam ne jëwriñ sant na ma yëkkati ko incha allah jërëjëf. sëriñ bi nee na barab bi boole ne leen ak sëñ Abo kon jàpp leen am ngeen ko ba pare incha allah. nee na it am na ndugg mu ci ànd moo xam ne mbokk yi féete fële ca son jogo ñoo ko fàgguwaale indaale ko luy toll ak juróom benn saako. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi mu ne ginnaaw bu mu leen delloo nuyoo bi ak ziyaar bi ak yëgal leen mbégte mu ngeen ko bégal lool ci seen teewaay bi nee na xanaa day mel ne làmmeñu wolof yi rek waaye nee na day mel ne xanaa làmmeñu woroo rek waaye xol yi moom benn la nee na li nekk ci ab xolam moo nekk ci seeni xol li nekk ci seeni xolit moo nekk ci ab xolam nee na loolu mooy ginnaaw buñ tuubalee sunu boroom tey ñaan mu nangul ñu cant ga mu yelloo ci nun nee na sunu bëgg-bëgg dey nee na lu waxin yi woroo nee na sunu bëgg-bëgg mi ngi ci gëm yàlla ak yonante bi ak Sëriñ Tuubaa fas yéenee jaamu yàlla goo xam ne dañu koy royee ci sunu jëwriñ Cheikh Saleh muy gëm ak bëgg ak jëf rekk nee na daanaka soxlawul ay kàddu sax nee na li ngeen wax ne seen siyaar bi àddiya ji seetu leen ci dara jëf ngeen ko ngir jëmmi sëriñ bi jébbal ko sëriñ bi nee na noonu rekk la nee na noonu nga ko waxe nee na waaye kii nu jiital ci sunu digganteeg sunu boroom kat nee na loolu la waxoon sunu boroom waaw nee na daf ne ko woon xat bientu tadbiiri bi tadbiirika lii nee na sëriñ bi dafa waxoon ne sun borom samay bëgg ak samay pexeek samay xalaat lépp jaay naa ko jënde ko lang ma bëggal ak lang ma xalaatal waaw nee na waaye nag da caa tegoon ne man xaqadal bayt bi tii bi kalkal yi nee na waaye dafa wax ne jaayante googu mu jaayanteeg suñ borom de dog na ba noppi te xolam bu bëgg bu yaakaaru bu sedd la ko defee
nee na kon duggaale nañ ci sunu fas ñun ñëpp rek. nee na alhamdulilah ala zalik. nee na lii ngeen bokkaale ci siyaar bi it muy diw gi bidon diw yi. kuwal waaw nee na liñ naan kuwal mbuuru tuddub dëkk. nee na mooy lii ngeen ci wax ne da ngeen ko def ab yóbbal bëgg mu egg ci daara yi. nee na waaye ñun ñooy daara yi de. nee na bu ngeen agsee ci noonu rek àgg ngeen ci daara yëpp. li ngeen indaale it egg na ci daara yi. waaw nee na ko noonu mu wax rek jaayante gi nu jaayante kookee di sëriñ bi jaayante gam jaayante ak sun borom nee na nan dugg ci biir faaw rek. nee na bokk na ci li ngeen ràññikoo nag. waaw waaw nee na seen jotaay bi day mel ne li nekk ci seeni xol ci jotaay bi bu ngeen génnee yi day mel ne du ngeen tàggalikook moom mooy fas yéene liggéeyal sëriñ bi. ndax nee na néew na mu toog ab diir boo xam ne gisut seeni ndaw yu jóge ci yéen ñëw ci moom boole lañ mën a indaale. nee na looloo tax mu xam ne bu ngeen fi jógee it seeni xol moom mi ngi fi des rek ndax suñuy xol ñun ñëpp mi ngi des ci sëriñ bi rek. nee na mi ngi ñaan sëriñ bi kàttan ak jagle ak may ga ko sun borom defal yàlla nañu sàmmal sunuy xol yàlla nañu fàggul ci sunu borom cër yu wér yàlla nañu fàggul ci sunu borom wërsëg wu lew wu lëw wërsëg wu bari lool te yaatu. nee na lëw mooy gaa yi li ngeen di yéene ci ay milliards mu bari lool ngir yéene ko liggéey sëriñ bi mu wërsëgal ñu lu ko ëpp. nee na moom day sant na yàlla sant sëriñ bi sant Cheikh Saleh. nee na loolu ñun ñëpp la ko boole. nee na ndax dafa gis ne suñ jotaay yóbbu ndegene si daaw. nee na te alhamdulilah nu dellu ko jotaay war ren. ñu dellu ko jekki war ren. nee na day mel ne lam leen doon wax ca barab booba. nee na dafa defoon ne ca barab booba rek la. waaw nee na waaye bu dee ca barab booba rek la it dafa mel ne am na lu ñu sëriñ bi yóbbuloo mu dëkk ci sunuy xol. nee na mooy waxtu wu ñu leen gisee rek bég. nee na yéen it ngeen di ko gis di bég. nee na mi ngi ñaan sunu sëñ Tuubaa saxal ñu ci loolu ba faw amiin.
nee na loolu sunu ku baax kii nga xam ne moo baaxal ñëpp wax rek ne moom rasulullahi bég na ci moom te moom it bég na ci rasulullah nee na loolu day mel da ko rafaatal sëriñ bi te dugal ñu ci biir alhamdulilah jërëjëf borom Tuubaa waaw nee na da doon wax ne day ban lañ leen di gaar bay yàq waxtaan wi ndax xol yi di gise rek nee na kon fëx leen rek faraatu ci te dellu siwaat nee na waaye foraat mi yàlla nañu dajee ku dog bu ëpp sunuy loxo ëpp sunuy poos ci barkeb ki ñuy liggéeyal ko soxna si kaamil bi mu ne soxna si bind ngeen ci aw turam binduñ ko ci soxna Anta Ndiaye nee na soxna Anta Ndiaye la tudd soxna Anta Ndiaye ñu may ñu tuuti rek ànd ak dal tuuti ngir yàlla ñu ànd ak dal tuuti rek ñu ànd ak dal tuuti ngir yàlla Soxna Anta Ndiaye mu ni soxna Anta Ndiaye mu bind kaamil bi daan ko turoo ñiy feeñ ci kër gi ñëpp moom la leen di tudde nee na kër gi ak li aju ci kër gi lépp nee na daanaka ko fi feeñ li tur yi muy jiital mooy soxna Jaara waaye ku ci toppaat maam Anta Ndiaye la koy tudd nee na kër gi ak li wër ci kër gi yëpp fi feeñ tur yi njëkk mooy soxna Jaara waaye lu ca topp maam Anta Ndiaye la koy tudde ndeysaan waaw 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 ndeysaan ci waaye nee na maam Anta Ndiaye nag li tax mu fonke ko noonu nee na jiitu gim jiitu ci soxna si muy soxna maam Jaara ci fonk gim ko fonkoon
ak taalibe gi nee na loolu it moom loolu rek a tax moom it mu fonk ko waaye du mbokk gi mu bokk ak moom a tax ki bind téere bi ñëw na xanaa buñ jógee waaye soxna Anta Njaay mi bind kaamil bi sëriñ bi nee na mi ngi koy siyaare fa mu toog xëy na bu mbooloo mi wàññi ko waaw waaw nee na mi ngi ñaan sun borom nangul na ko téere bi ci barkeb turandoom waaw nee na waaye nag na waajalaat yeneen moom soxna Anta Njaay waaw nee na day bañ a guddal waxtaan wi muy jëm ci ay léegéen rek te fekk xol bu fees ak bég ci yéen rek ko waral waaw kon nee na kon nañu waaj rek nee na comme noonu mu wax rek daw foraatu ji rek te dajeekub dog allahumma amin aajo bu waay am mu fas ko ci Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer